Non, c'est les occupants. C'est les occupants. Après, on va de l'autre côté. Hein? Ya am kan wa legui yeen bu ñuy soti fi li xana yeen newleen fo ah ay luñ ci man ah fi bo fi taxaw wax ko bu sagal ne nga xexal bu ngeen xexal ngeen dem ci yoon te man awma jofa ken samay dom la dan tek fi gis nga borom place bi ay firgo fi nek dañu jaay wa mère ñoo fi def mbalit mi seen yonneku ci mënu len ci dara parce que ñom ñoo wara sét fuñ ko def mais ma mère bay ko fi def itam ñun fa la lañ waxon ñu yëm fa buñ ci soté bu ay quelques jours ñu ñew jël ko mais mujuñ fa yëm gis nga ko ñoo nañ ba fi to ñi sax ñoo arrêté ni dé wayé day dem day continuer ci lool lañ nek waaw buntu bolé fatal ko bi bu comme ni man sama kay kantine ni ni yépp am nañ borom cantine yépp am nañ borom bu ci amul borom amul fi lay andi won te ñepp seeni borom dañuy fay wallahi asi man na dañoo taxaw ñu do am nañu bari neew fi neena fetu ñu may ne man dina fay baye ci loxo yalla wa dañoo fay parce que man sama bagage mu ngi ci bir mënuma sama bagage nek ci bir man duma fay dede duma ko def dede do fay parce que ligéyo ah wa mais nak sama bagage mu ngi ci bir ah mais do fay ah non ma ngi fay de yarou dem fay chaque jour dañuy fay chaque jour que je fay bu len fayati ba ñu régler li dañuy fay parce que waru len fay waaw may xam nga lool mom yo seigne wax bo ñu ko waxe ma deuguer ci waye man keneen mom mënu mako wax ma ki waaw bi ñe ko fi dafa am mbalit sax ya nga ni dañuy arrêté jooti bi xam nga lu ñu wax ku ci bañ li xeyn la nga teud sa kër fi du kër kel jooti bi mo wax lool mo ñu tontu loolu ala ko man bëggona maire bi mu ñew fi man ma aggé ko loolu parce que warul wax ak ñom loolu parce que ñun ñoko fi tek si ñun lañ koy fay mom ci bopam mais so bëggé bu la kat am nga dem teud sa kër fi du sa kër fi marcel fi marcel ñu ñoko wara sétal han du yoon ñun ñokoy fay sét bi ñun ñoko wara sétal han dañ na itam président marcel bi ya japp nañ ci marcel bi dafa teñu teñu na dé dafa la bëggu way dafa teñu dafa ru bëgg sama canting bi ak yi ci gënaaw dédé ci gënaaw problème ci buñ ko dindi won rapport yi tek mal bi suñu ko dindi won yi taxaw ya nga dégg fi ku fi tek sap ndjay diko jaay ki ndugu fele dina la gis mona ñew jënd ci fi mais so tege fi sa ndjay def fi sa ndjay ki ndegu dugu fele jënd ci jëm do la mëna gis def pour jënd ci sa bagage li su dañu ti tam li tam bu fi mbali mi dañuy tam cantine du dem ndax lool moko yak premier marché bi fesson na del mais problème bi moko yak dafa teju waaw su cantine yi u diñal ni defar ko waaw mëna wacc ci bis bagage yi nek fi fele ci marché bi waaw fi moy guana ba wané ko wané ko du marché ba waaw ñoo ñewon fi waaw mais bañ fi ñewé taxawuñ fi dañoo daal di dem bay wat ni fa ñun nak tout longtemps ñu ngi fi waaw mot na juroomi at man ma ngi fi ak ñeneen ñoo xay am nañ fi ay fukki at waaw am nañ ñu ma fi jitt ñoo xay am nañ fi ay fukki at ngay yow li nga wax moy ñi dañ ko wara toj ko bi marché bi ak yi tek ay bagasam ba bagasam yoy yaqku to fek na bank la dem jël lepp ko fa ñoru ñaar dëram béré la def ñoo jël tek tek waaw mairie bi dafa wara lolu ma lolu lolu li bu dañé dépp do su am bo déggé dépp marché bé doxu ay ñeneen joggé fa la ñoo def ko dépp mais su éké li dañ la bo ma marché yi ubi dépp do fi am nit ki lay xëccio man fi la nek chaque jour nit ñoo bëgg place fi la nek luma ci ump amu ci waaw ya nga deg fi la nek luma ci ump amu ci ko li dene bari dir bi bu deye
bu mal bi jakarlo canting yi weur ya nga deg lu fi way def di fay day jant inshallah do boba sun marché dina dem parce que ñun marché bi dem rek lañ bëgg ndax bu démé sun jëriñ la waaw waaw voilà man ci marché la nek may porte problème mbalit bi li gëna nek problème moy amuñu fuñ ko tour tour aussi amuñu fuñ ko tour suñ ko tour fi amuñu fuñ ko tour parce que fi lañ bëggono gën tour ko ñu non wa koñ bi nono fi duñ ko tour en même temps fi marché la légui nak il faut ngeen outul ñu fo xamanteni ñom balé kat di marché suñu marché balé ba paré ñu dem tour ko fo place bo xamanteni fo luñ koy tour comprendre légui nak problème ay ki fi fi dafa doxal gi nga fi même su fekkante ne mbal ni jogna fi doxal fi depuis 2003 ba légui amul nit comprendre si amna ay dépôt mais so fi togi dang fay ginnar doxal légi nak fi ni ci ginnaw guana bi ne bu ko ñom su ban fi nekké fi machallah doxono day fess del légui nak lool nak il faut mu and ak monsieur d'accompagnement bo xamanteni ñom dañ fi mëna ñew tok parce que suñ fi togu timit fi day gën di dé rek du dox comprendre nga fi il faut rek gaay ñew ta gaay suñu ñewit aussi il faut mu am suivi su amul suivi du am jariñ feulit boole ñu fa neba kenn dutu fa delu guana bobé do am bëggé mu liber da ngeen fay tek ñu fay nek suba ba ngone kenn du fa duggu kenn du fa tok kenn du fa jaay bu ko di fi meuna dund beugal nañ la ndam lol ci dekk bi waye li moy likoy dundal japp li leenu marché bi dox bu kot meuna liber ña ci bir meuna jaay ti leen giit meuna dox waye guana bu kot ben mu mel ñaawna fi itam widd ni kenn nekatu fi tamay ay place yu ñu jox ay new doole ñu war fe jaay ñepp di buxante be bu fajare man ma nga fe ci buntu no fo joggi man wa Touba la wa Touba nga yow wa fan nga man wa Touba wa Touba nga akarati yo fi nga dekk wa na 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 sene be bla bu ki don poser question bi legui rek bon man may njay jeun njay jeun yow wa fan nga man wa Kaolack wa Kaolack nga très bien xam nga c'était pour question biñ ma poser legui moy ñun ñi ñep sénégalais fi yeen ñep fi ngeen dëkk ndax nit fo nek installé ko difa liggéey difa am suwurse ak am fa njabot fofu nga dëkk denga ciosanu ciosan yow Touba nga ciosano yow Touba nga yow Kaolack nga ciosano waye wasiyé sor ngeen dégg ndax fi ngeen di liggéey am fi kër difi fay lempu ala mais tontu bu mako bëggon tontu rek dama ko wax legui daf ma laaj problème bi ñu am ak ndaw ñi ñom nenañu à part Jakarta amuñu dara may leen ndaw ñi waxtaan wax deug nañu xolaat seen bop ñom nit waaw ndax min nit mëna joggé Kaolack joggé Touba joggé feulé ñew fi di daan dolem di ray bopam yor ay cantinem yor leen di liggéey kon ku ciosano fi yaro fi juddo fi ne man Jakarta rek la am war nga xolaat sa bop motax may motali laaj bobu légui pour li nga xamné moy mbirum marché bi li mom djegina dayo ñi ñi sétane xamna dinañu gis salté bi waye duñu xéñtu ndax image bi du and ak xet waye fi ku fi yendo ba ngone fanan yewu wër kenn koku da nga blendé ndax xet bi mom doyna war li nak nit ci bopam moko waru nangu nit parce que xolal mbam xoux bi lañ ko fexé sank xam nga mbam xoux mom li mën na fi nek waye nit mënu fe ne li échecu mairie bi la dañ koy wax mu leer waye échecu ñi fi nek tamit la parce que dafa am lo xamné comme yow sa kër la ya fi yendu ya fi fanan ya ko wurul sax nangu mu dem ba mel ni waye échec bu ñëk bi échecu mairie bi la ci d'abord limu waron def en terme d'infrastructure ba nga xamné mbalit bi nañ ko gérer dañ ko wara gérer waye ci lim waron def en tant d'autorité parce que suñ la denké ñu né la yow lañ tek yoon sa loxo la loi dafa am fu mu toll da nga wara am autorité lool nak dafa manké wala dafa manké won ñi dalal seen xel nak loolu jeex na tay d'abord mo wax len ni bima jangaté problème marché yi barki demb dama convoquer conseil municipal dal leni proposer ay projet ñu voter mako amna 400 millions bu ñu voter pour défar marché yi yene bi moy ben dinañu tabax ñaari marché yu bes au moins dañu tabax ben marché boudo di bo xamné marché au poisson la jeun rek lañ fay def dañu tabax benen marché bo xamné marché au fruit au produit agricole la parce que société li xew marché bu ko
moy li ñor yépp ci biir Casamance dañ koy bëgg andi fofu lool mënul né marché bi atanu lool donc il faut mu am marché bo xamné jeun rek lañ fay def nga xamné feulé ci quai de pêche bi lañ koy def ak marché bo xamné lépp lu jëm ci fruits légumes céréales ak lénen ak lénen lépp luñu ñorral diko andi fofu lañ koy yobbu nit nak mëna dem jëndé fofu ñew jaay au détail mais kenn dootul andi directement baneto wala tilen wala bukot wala escal ñu amone yene nak tabax yenen ñaari marché yo xamné marché de proximité la wara doon waye biñu waxtané ba ci biir dañu né nañu jëk def évaluation marché yi fi né ba paré parce que so gissé goana bi dem marché bukot goana bi fi la waron nek li tax ñu jëgé fi dem marché bukot lool il faut ñu jangat ko ñom né nañu fi dafa am problème transport nit ñi duñ leen fi fekk ci bokku na ci li ñu gëna génné comme argument ñu né donc marché bi bukot baneto tilen marché grand dakar marché goumel amna lu xok lu ñu commencé won lindiane ben hangar sax ma nga fa au moins ak yenen yu mel nonu bala ñuy tabax marché yu bes dañu jëk xol lool lañ ci wara def motax marché bi dañ ci def xaliss defarat ko waye dinañ leen ci deglu yeen ñi fi dund parce que bo bëgge defa da ngay deglu ñi fa ne lima fi deg déjà ouverture yi ñu wax nañ ko toj ubi duggal li baneto kebi goana bi dañ koy moderniser duñ ko baye mu nek ni ay saket ak ay yu mel nonu dañ koy def ni bi me ñu defé ko nonu donc dinañ jël ay matoy buñ koy defari dinañu baye espace bo xamné pour mbalid mi la dinañu baye fo xamné dinañu andi bac à ordure yu doy bu gaay duyé def fofu waye dinañu fexé ba camion bi xam nga li ma doon wax ci li fu mëna dund rek nek fa à l'aise xamal ni nit mënu fa dund nek fa à l'aise donc dinañu andi aussi fexé ba fan bu né wala ñaari fan wu né camion yi jaar parce que ñun biñu ñëwé mairie Ziguinchor fekk ñu fi benn camion mbalit buy dox ñaara fi néwon yo xamné espagnol yi ñoko mayon Ziguinchor benn bi accidenté nañ ko sanni ko feulé boru escale benen dañ ko fekkon mu nek en panne def nañ ci xaliss defarat ko parce que mbalit ni li Ziguinchor wara xam moy dafa am contrat bo xamné digënté UCG la ak commune bi waye contrat bi limu waxone moy wa UCG ñom ñoy for mbalit mi ci koñi waye commune bi mo wara jël mbalit mi ci marché yi ak ci garu tier waye commune bu amul benn camion buy daw naka lay foré mbalit mi ci marché yi kon xam nga lol problème amna motax ñi ngi amna benn plan bu ñu tek pour jënd au moins ñaar wala ñetti camion yu fekk ci benn bu baax bi fi nek yoyu suñ ko dajalé gëm na ni bëss bu nek camion war nañ mëna jaar mbalim duñ ko bayyi ba mu dajé mais fan bu nek camion war nañ mëna jaar ñew jël ci mbalim waye lool bu amé it yeen na ngeen ñu ci jappalé moy waxtaan leen seen biir parce que liñu japp moy sénégalais lélé tayel na tayel bo xamné sagan bo xam dang ko nan fi lañuy sanni mbalit mu tok fi tayel na dox ba fofu mu sanni ko fofu waaw lolu tamit dinañu jël ay matuway dinañu am ay nit ñuy recruter yo xamné lolu moy seen liggéey parce que soko bayé digënté citoyen ci ay xulo lay mujjii wax nga légui li xew demb amna benn conseiller municipal benn maire bo xamné conseiller municipal la num tout touti warna am juroom ñaar fukki at waye dem dafa wax presque bay joy biñu def conseil bu ko la neena xalé yi dañuy ñew goana bi genen ñew sanni sen kanamu magasin ko ci wax mu dagal la saga te ñun fi xamuñu saga ndey mu ne soma sagay sama xol bi day bëgg genn sama biir xol ndax ñun xamuñu saga mag mu tol nonu donc lolu soko baye sen digënté yeen dina jafé régler mais nañu am ay agent verbalisateur yu nekk ci marché yi nekk ci garu tieri ku def lorul def dinañ la bindal dinañ def taxe bu cher boko fayul dinañ ñew tej magasin bi tamit lolou suñ ko doxale kenn ku ne def limu wara def japp na ni dinañu am marché yu bax marché yu set marché yo xamné consommateur bi dina sawat ci ñew fofu parce que suñ ko defulit ma wax len ko yeen commerçant yi xam ngeen Auchan day ubi Ziguinchor xam na ni yeengu len ko juin bi may wax ak yeen wer wi ñu ne Auchan day tek premier pierre am décembre lay ubi magasin ñun nak duñu ci dara ñom dafa am nit bu am terrain mo len jox terrain
ñu signé ak mom contrat ñu dem ci état bi mu jox leen autorisation lolu ñun mënuñu ci dara kon commerçant yi ni ñu wara xam gis nga marché buñ ko défarul bam mel ni mu wara mel kenn dootul ñew ci marché parce que so démé ci Auchan fekk mu set rich gis ñu ranger les matériel ki bi produit mu leral ni fi lo fi jënd set na duñu bayyi fofu ñew fi ci marché di fi nek di fekk fi sax yi ak mbam xoo yi kon yeen yeen ñu wara ñëk jappalé pour ñu def liggéey bi ndax seen liggéey la seen jëriñ la waye su dé loolal ñu né duñ ko def ñun fi la suñu teranga nek ñun daqku ñu teranga kenn waye nañu ñongal liggéey bi 21e siècle lañ nek mënuñu am marché yu melni marché 1980 mënatul né donc loolit il faut yeen ngeen jappalé ñu ci yeen ñi parce que luñu def rek yeen lañ koy défaral su loolu amé dinañ défar marché yu baax yu rafet yo xamné même touriste bu ñëw day am ciawarté ñëw sét mais fi touriste bu ban touriste moy ñëw fi wala su ñëwé c'est pour photo duggal né gis ngeen lima gis Casamance kon loolu mo taxone ñu ñëw li nak ana madame la jeune fi li kañ ngeen mako fi gënël dañ koy def tout à l'heure voilà tay lañ koy commencer légui ni dañ koy def légui ni auto bi bay nañ ko bu kot ni terminer liguey bu kot bi ni ñeu yeggali fi rapidement dañ koy gënné voilà waye ma am lu leen di laaj nami tamit ba xam ndax jubo nañu ñom d'accord ngeen parce que dama waxone pour ñu toj cantine ñu place ñu mëna def malade yu ma am xëccio seen biir ma leen di deglu ba légui ndax jubo ñen ci lolu lolu mënagoon ko trancher légui parce que ñaar dafa am bu ñëk moy dinañ nettoy ba mu set ta comme fele ci gannaaw kenn neew fa dinañu tek fofu bac à ordure bayi fi nak ay verbalisateur ñuy surveiller maintenant est ce que dañuy toj ak yoyu lolu ci plan marché bi ñi bëgg défar ci lañ koy duggal parce que mënuñu commencer toj fi toj fele ta amuñu plan normalement architecte bi war na ñëw ci semaine bi war na ko fi dalal bu ñëwé dina xol dinañu proposer plan bu ñu proposer plan dañ leen di wo yeen wa marché bi neneen li lañu bëgg def ci marché bi ñu waxtaan ba depo ci lolu bu boba nañu xam fan lañu wara toj ak fan lañu waru toj fan lañuy prévoir pour mbalit mi fan lañuy prévoir pour toilette yi fan lañuy prévoir pour djulikaay et cetera lolu il faut mu doon luñu défar ben yoon mais so commencé ni toj ta amaguñu plan defena day andi jaxaso mais li am bu solo moy tay dinañ ñëw commencer nettoyer ko bala suba bëgg nañ fi set witch waye buñ ko défé ba paré yeen il faut kenn ku nekk jouer sa contribution ba li bu mu amati lool rek lañu mën pour le moment la ci dess comme voté nañu conseil bi ba paré jox nañ ñu autorisation pour ñu défar marché ci lu gaawa bu soobé yalla dinañu leen convoquer wax leen li ñu bëgg def suñ ci déployé ñu lancer appel d'offre bi sélectionner les entreprises commencer liguey bi sonko bala daguma la sank dangu combien de marché ñu bëgg tabax nena la amna ñaar yo xamné ala kulli hal dañ ko tabax muy marché au poisson ak marché au produits agricoles yeneen ni ñu néwon dañ koy tabax parce que idée bi moy lan tay so fexé won ba fu nek am benn marché bo xamné dina téy ñi fa dëkk fofu lu dul yenn produit ñu mënul am fofu dina wañi concentration bi ci yenn marché comme bu ko donc su doon tey Kandialan am na marché bu correct Lindiane am marché bu correct xam nga waa Kandialan ak waa Lindiane balaa ñuy jugee foofu ba bu kot su dee li ñuy bëgg am na foofu foofu lañ koy jënde dégg nga su dee li ñuy ut foofu la am dinañ ko jëndee foofu léegi bi ñu waxee loolu ba pare lañu ne balaa ñuy commencé loolu nañu ñu ko xoot marché yi fi nekk ba pare su dee marché yi mën nañ ko defaraat ba mu mën a def loolu jarul ñuy defar ak yeneen marché dégg xaaral ma daaneel moo tax ma ne la ñaar yi mënul ñàkk marché au poisson et marché au produit agricole yooyu moom dañ koy defar yeneen yi nag tey ba fii ma gis nii je préfère ma defar fii ba pare doog a dem tabax feneen parce que bàyyi lu bon fii dem tabax leen loo xam ne peut être du mat day yokk problème voilà monsieur le maire li ma la bëgg a poser question mooy pardon kii mooy comme yeneen marché yi nga bëgg a tabax noonu parce que soo xoolee Banito fii mun na couvrir fii ba Kandialan
essayez de comprendre parce que dafa ngandé so xolé guana bi soko bolé ak li de marché bi yépp ngandam mamo marché la manam defrat ko bamne boy bamu normal ba lepp man sa xagn nga xamanteni dina fess del mais so préféré par exemple nga tabax tan lancé tabax fi goumel après marché day way di day non goumel dafa am marché ba paré dañ ko défar wayé doxul ni mo ra doxé comme fi rek du marché bu mag nga dañu né marché yi am ba nopi grand dakar goumel num tuddu tilen banito xam nga marché yu am ba nopi la amna sax ben hangar buñu defone ndian ba paré ñu né bala ñuy tabax lu bess nañu xolal niñ koy défaré ba mu normal bu normalé sudé ba légui amnañu yégg yégg ni dañu wara def yenen ñu xalaat ci lool né nañu ñëk défar yi ba mu mat lool lañu wax monsieur le maire ma am ci lu ma ci wax gis nga fi marché guana pôle de développement la ñu nek bu ko ci talibi ñun ñi fofu lañu non ay né a bu ko ñom lolu nga wara bolé ci sa travaux ñu def extension de marché bi té en plus poubelle bi nga wax non tous les rivales ne sont pas d'accord pour def commencé rek lu mel ñi fay amal parce que lolu da fi indi won ay jix jax pendant presque 5 ans ñi ngi dëkk ci mbali les rivales defal dak suñu deful fi poubelle salté bi am fi fa lañ ko yobbu gis nga rivière il faut que ñu normal ñun waxu ñu ni dañ fi def dépotoir d'ordure bay ko non mais mbal bi genn ci marché xam nga numu toll il faut mom fuñ ko tek ben fan bu nek wala ñaari fan bu nek camion jël ci ko donc lolu mënu ñu ne dañuy def mbal te duñ ko duñu am fuñ ko denc donc rivière ñun néw ñu len dañuy def fi comme mama toro def ko ben dépotoir d'ordure dedet mais so défaré marché di nga défar ay toilettes di nga défar ay vestiaire di nga défar fu nit ñi di jullé di nga prévoir fuñuy jaayé luñu lek non ngay prévoiré fuñuy denc mbalit bi loolu mom dëgg la day doon espace buñu clôturer défar ko bay fa bac à ordure ngone bu nek kenn ku ne li nga na tay gënné ko sa magasin nga dem sanni ko fofu camion bi su ñëwé mën ko jël yobbu loolu mënul nek su du non fa la mbalit bi di dem voilà donc yeneen ñepp wax na parce que liñuy wax ñom baneto nenañu transporteur biñu bëgg ñëw banito lolu man d'accorduma ci gis nga commerce fu mu am transport am fa amna yoon dafa am yoon sax fi dañ ko pavé ba ci buntu marché bi pavé la du rang du truc dañ ko pavé ba buntu marché bi gis nga liñu bëgg def buñ ko défé ba paré li mom ma len ko wax kenn dootul lal ci trottoir marché bu ko kenn goona dootu fa am nit ñi dinañ jog ñi dem marché bi ñi dem marché bele bu dé par nañ lool yépp gis ni ba légui doyul ñu xol nak fan lañuy défat marché mais duñu nangu bouche d'incendie sax nga xamné tay su incendie amone fa la sapeur wara brancher pour mëna am ndox même bouche d'incendie légui dañ ko tabax ay cantine lool yoon la mairie bi war won sétane lool lool nak il faut mu dak gis nga wal mé di wax ak damay dem marché damay dem Dakar jënd fa marchandise auto bi koy yeb bu ñëw bo fi suma ko expliqué bi bam assi dama wax né yow sa marché bi mo gën marché Saint-Marc lolou lamay wax wala marché bi amul problème pour nga ñëw fi lolou ay lay la rek lamay wax parce que dañu am frère fi ñu dem même sa bi yalla dañ def ñu wara monsieur le maire content ay jëgël ¡Gracias!